salaatu ak salaam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa innahu kon li mu doon wax ba yegg si fii muqaddima la muy laltaay mu ne wa innahu naka luy mbir tey mbir wa innahu lu am te am damir jooju la ñuy tudde damiru sha'n id wa innahu naka luy mbir tey mbir wa innahu lu am te am damir jooju la ñuy tudde damiru sha'n mooy damir boo xam ne delluwut ci tur id jamono ya nga xamee ne araada namm na allahu yàlla nashatana amal ñu wala sos ñu abaana la dindee wala abaana la faccale min nuurihi jële ca len ni leeram ya moom yàlla lan la ca jële nuuran nabi yi leer ak ku ñu soloo ko te mooy yonent bi alaalami kay tuddu xam loolu la ñuy tuddee alxaqiqatul muhammadiya jaabir ibnu abdillah nee na damaa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ma ñàkk sama ndey ak sama baay wax ma lu yàlla njëkk bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla laataa muy bind dara sa leeru yonent bi la njëkk bind booba lim jiblu sa leeru yonent bi mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du leer ga nga xam ne mooy jëmmi yàlla ja nag ca la yàlla tibbee bind ca yonent ba loolu dafay dàqonteeg li ñuy wax nekk gi nga xam ne yàlla daf koo nekk kenn muy qul huwa allahu ahad ak wax jamu wax ne laysa kamislihi shay'un kon dafa fekk ca leeram ya leer ga nga xam ne ca ya ko gënal la bokk wala moo ko ca gënal mu ne yàlla nag jël leer googee mu bind ko muy wëndeelu ànd ak kàttanu yàlla fu soob yàlla ba xaddis ba dem dafa gudd damay bañ mu jël waxtu yu ci bari dama ko bëgg a wàññi dégg nga inna al awaalima nekk teef yépp al aalamu maa siwa allahi soo génnee yàlla rek lépp lu des aalam la soo jëlee nit ñi aalam la nga jël jamaadaat yi aalam la nga jël xayawaanaat yi muy ndundóot yi aalam la soo leen boole nag muy awaalim aaliyaha ya ca kaw wa saafilaha ak ya ca suuf yépp ashiatun ay ceeñar lañ yoo xam ne talaat fenke nañ min afdali nasami tukkee ci ngën ji mbindeef te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo teg wa aalama xamal na kan moo xamle allahu yàlla kan la xamal haadina aji gindi sunu aji jubal sunu ci jubal ak tegtal nubuwatahu solom ga kañ wa kaana nekk na aadamu booba aadamu bayna nafsi ci diggante bind yaram wa wan nasami ak dawal ruux ga ibnu mansuur nee na an nafsu benn mooy nit wala mooy deret mu ne nasim nag mooy ruux ci làmmiñu arab dégg nga loo teg uyunul arwaaxi way selli ruux yépp in bajasat balle nañ min nuuril huda tukkee ca leeri aji jub ja fa innahu wér na cang moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al jinsu mooy xeet wa al aala ba gën jaa kowe maadinu sutumi mooy mbelli cosaan yi uyunul arwaax way selli ruux yi muy ruuxu ambiyaa yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim wa xalqul axlaaqi bindug mbindeef yi baatul ambiyaa yi yónnig yonent yi lépp muqaddimatun ak yër la wala lu ñu jiital rekk la li duhurihi ngir namma feeñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cheikh alxaaji malik ne faalam xamal loolu wala tanami te bul nelaw nelawi càggante kon bind gi mu bind mbindeef yi yónni gi mu yónni yonent yi du dara lu dul bëgg a xam la ne am na sang bu tedd buy ñëw bu ñuy wax sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam
wal arwaaxu ruux yépp taabiatun way topp lañ fi aalamil mulki ca aalamil mulki mooy biñ génnee ca leer ga jóge ca aalamul arwaax ñëw ci aalamul mulk ruux yépp way topp lañ li ruuxihi ca ruuxam nga xam nga li ruuxi alif jéeg laam ji muy maarifa ji moom lañu wotte damir ja ndax dañuy wattante damir day wuutu taara taara day wuutu damir wal ajsaamu yaram yépp itam taabiatun way topp lañ li jismihi ca yaramam wa fi aalamil mulki ca aalamul mulk cheikh alxaaji malik ne haada lii daal dëgg-dëgg gaayatul karami mooy dayoo tedd nga koo xam ne lu ñëw rek ci sa gannaaw la topp yow yaa jiitu ñépp wa kaana nekkoon na moom leer googu muxtajiban di aji yiiru waxoon naa la ne suñu ne la dafay yiiru da ngay defee ne ak lëndëma ko yiir wala leneen waaye ay leer ñoo ko yiir ndax soo demee ci taysiir ca lay leere daf ne nuurun axaata bihi l anwaaw abu yazid albastaami nee na daf doon gëstu alxaqiqata almuhammadiya dëgg-dëgg yonent bi nee na di ca dem ba digganteem ak xaqiqatul muhammadiya def junniy leer nee na bu séqi waatoon benn tànk kon leer gi da koy lakk munu caa yegg mi ngi mel ni lampi projecteur yi rek sooy dox di ko jege am na distance boo xam ne boo ko yeggee mënatootoo dem yaa da ngay gëmm wala mu yàq sa ndoxu bët loola nag la lay wax nekkoon na moom leer googee muxtajiban di aji yiiru min qablu leer ga wa kaana nekkoon na leer ga muxtajiban di aji yiiru min qablu la njëkk muy nekk mbindeef dégg nga de fii xujubin ci ay kiiraay yu sabbixu muy sabbaal allah yàlla fiiha ca kiiraay ya gayra muttasimi du mu aji yokkat wala du mu aji doggant wala du mu aji tayal boo ko ci firee rek baax na leer googu nag kullu xijaabin bépp kiiraay te kiiraay yooyee aqaama sax na albadru weer wa fiihi ca kiiraay ya kiiraay ga min xuqubin ci ay jamono nga ne ko cheikh alxaaji malik lu mu fa doon def mu ne la li taati mawlaana ngir topp ki méngoo suñuy mbir ñun ñépp te mooy yàlla bilaa sa ami ci lu dul yokkat wa kulluha képp ca kiiraay yooyee xaasa laq na tasbiixan ak sabbaal xam nga sabbaal bu nekk téere yi indi nañ ko mën nañ ko indi waaye dañuy bañ mu gudd lañu daloon ci kaset yële yaxussu boo xam ne dana jagoo moom kiiraay ya bii ca sabbaal ga cheikh alxaaji maalik ne bul sonal sa bopp lu mën a am aati danaa dikke man mawdo bi tartiibiha ca toftale ga fii xusni muntazami ci rafet ak nose danaa ko def muy way xam nga way moo gën a neexan mokkal wesar ba pare ma def ko ci baxrul basiit galal la bu neex a mokkal mustafilun faailun mustafilun faailun mustafilun faailun mustafilun faailun mi ngi lay libal nag kiraay ya ba qudratun kiraayu kàttan dog na ko yiiru na ca minnatun kiraayu xéewal yiiru na ca min qabliha njëkk na kiraayu minna nag aysamun kiraayu màgg nga wa raxmatun kiraayu yërmande yiiru na ca wa saadatun kiraayu texe yiiru na ca li mustalimi ñeel aji tuub li mustalimi ñeel aji wommatu karaamatun kiiraayu tedd nga baadaha nekk na ca gannaaw kiiraayu tedd nga manzilatun kiiraayu wàccuwaay fil addi ca limba hidaayatun kiiraayu njub wa nubuwatun ak kiiraayu soloo itam yiiru na ca falaa tahimi bul defle wala bul gëlëm wa rifaatun kiiraayu yëkkatiku taaxatul mawla kiiraayu topp boroomam yiiru na ca shafaatuhu kiiraayu rammoom ma nag fiihaa ca ramm ak tamaamu la mat ga li da tartiibi
ci gile toftale loo teg faxtakimi xerañee loolu yow mi nga xam ne dangay jàng di gëstu ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppi na ca kiiraay ya mi ngi lay wax bi mu génnee ca kiiraay ya nag géej yi mu dog wa qaati'un aji dog la moom yonent bi ab xuran ay géej yaa an yuy fukk bihaa ca sababu dog géej ya nag sabaqa la jiitoo aljamia ñépp min nadratin ci seet wal xubbi ak cofeel wal ruxumi ak yërmande wa qudratin géeju kàttan dog na ko moo foon ñépp kàttan fumma ikraamin topp géeju tedd nga wa maarifatin ak géeju xam-xam muy xam-xam yi ci téere yi shafaatin géeju ramm dog na ko wa hudan géeju njub dog na ko juudin géeju tab wa min xikami ak xam-xam yoo xam ne ci xam yàlla la jëm dégg nga loo teg lillahi kaawteef ñeel na yàlla wala lillahi kaawteef ñeel na ndey ju di aji neexam soow nuurun leer goo xam ne yakuunu nekkoon na te musul dañ di nekk allahu yàlla muudiahu di aji dénk ko abal waraa bàyyi mbindeef yi koo koy kan aadam taahiran muy aji laab moom leer ga te taahiri chiyami mbir mu muy aji nekk ci laabi jikkoo ki melo dégg nga aadama nag jël leer googu di wax doomam yi kenn ku ci nekk mu ne la leer gii na nga fexe ba buñ koy toxal nañ ko toxal def ko ci jigéen ju làpp moom la alquraanul karim di wax naan wa taqallubuka fi saajidin am na benn waykat bu ko wax tanaqala ahmadu nuuran adiman tala'la'a fi jibaahi saajidina tanaqala fihim qarnan fa qarnan ila an jaa xayrul mursalina kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigg yu laab la doon jóge di dem ci ruxam yu laab ba kero muy nekk nit di judd loo teg wa kaana nekkoon na siisun yonent yàlla siis wasiyal asli di ku ñu dénk cosaanal leer ga leer googee nag muntaqilan muy aji tuxu min xiiratin jóge ci tànneef yu góor karamin yu di way tedd lil xiirati jëm ci tànneef yu jigéen alkarami ña di way tedd karami moo xam góor moo xam jigéen moo xam musanna moo xam mufrad moo xam jamoo yépp karam la laa yansarif dégg nga de loo teg xattantahaa ba yegg an nuuru leer ga xattantahaa ba mujj an nuuru leer ga muxtaqiran di aji xeeb bi sumuusi ca jant ya xam nga muy maam ya bi sumuusi ca maam ya leer googu nag moo dem ba xeeb maam yi li qaadatil urbi jëm ci sangu arab nga ne Maodo ñuy sang arab mu ne fihra quraysh aljillati ña di way màgg annuzumi ña di keno wala aljillati ña di keno annuzumi ña di way màgg baat yépp benn bu ci nekk dafay firi li sa moroom di firi wa gayru siisin ku dul yonent yàlla siis fa maa ta'tiihi dikkewu ko indiwu ko juru ko xawaa u xawaa munfaridan muy aji wéetu di kenn xam nga xawaa fukki biir ak ñaar yi mu am yépp benn bu ci nekk ñaari doom la ba mu def yonent yàlla siis Cheikh Al Hadji Malick ne la bi mu koy imbi kenn la ñu ne ko Cheikh Al Hadji Malick lu tax mu ne takrima nuurin ngir teral leer goo xam ne gayra musdaximi du mu aji raj-raj loo ndax dañu jàpp ne siis kenn la leer gi di kenn soo ci boolee beneen doom kon ñu nekk ñett te kon biir bi dana xat wax nañu ne alla jooju moo tax xawaa bi mu ëmbee siisa te leer gi toll ci moom benn doom rek la jur
loo teg alfaslu thani alfaslu athani fi dikri abaihi sallallahu alayhi wa sallam wa ummahatihim buntu ñaareel bi saani ngeen def de buntu boobu Cheikh Alxaaji Malik radiallahu taala anhu dana la ca wax ñan ñooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi yooyu itam ñan ñooy seeni ndey Cheikh Alxaaji Malik dana la ko wax kon buntu boobu ñaari tomb yooyu la dara wax Cheikh Alxaaji Malik ne yaa ghaa'isal bahri yow mi nga xam ne dangaa nama nuur wala nama kuus ci biir géej nga ne ko looy wut mu ne lil asdaafi ngir sàkkuy sadaf am na ñuy wax ne yaa xaa'ida la Cheikh Alxaaji Malik bindoon xam nga xaaba mooy xuus jàll ni ngay xuuse ci déeg di jàll waaye boo ne xaasa mooy nuur te or booy xuus mënoo koo génne kuy nuur moo ko mën a génne lim la bëgg a wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neexu la comprendre bu njëkk bi nga xam ne tukki dem Caire wala Tunisie wala Maroc et cetera ci réew yooyu dem jàngi booba xewut booba fi gën a jege fu ñuy dem mooy Mauritanie Cheikh Alxaaji Maalik na nag yow mi sénégalais yooyu yépp maa la ko warloon al asdaaf jamu sadaf la sadaf mooy li nga xam ne mooy muur or day jóge ci benn animal boo xam ne ci géej lay ne mbundoot su ngeen demee Inde ci mois d'avril am na taw bu muy taw animal boobu mu lay wax nga xam ne genre jën la day ŋax bu benn ndox duggee ci gémmiñam benn or lay doon kooku la ñuy tudde yettiima durral yettiima yonent bi noonu la meloon su dee ñaari ndox la ñaari or lay doon or boobu nag dafay am lu ko ëmb li ko ëmb mooy sadaf soo ko defee jamono mooy asdaaf suy màgg nag di màgg ba nga xam ne jën wi du ko mën a supporter te day toj su tojee or bi day diig Maodo nag di melal yonent bi mel ni yonent bi mooy or bi Amina ak papaam ak yaayam yi ñoom ñooy muuraay bi nga xam ne ñoo ko muur dégg nga li mu bëgg a wax de istiaara la Cheikh Alxaaji Maalik ne andi ya nekk na fi man asdaafun ay sadaf asdaafun ay muuraay bihaa nekk na ci biir muuraay yooyee durratun or boo xam ne ala moo gën a feeñ wala moo gën a foor wala moo gën a màgg minal jalami ci weer jalam mooy weer woo xam ne am na fukki fan ak ñeent xam nga day dugg fukki fan ak juróom ci lay nekk kamaal kooku la ñuy wax badr koo koy jalam ci arab dégg nga muy or la boo xam ne manquéwul dara nga ne ko or boobu kan la mu ne la mooy Muhammad kon li ko taxoon a jóg yegg na ci sallallahu alayhi wa sallam sayyiduna Muhammad moomu nuur Abdullahi ku jur Abdullahi Shaybata ku jur Shaybatul Hamdi Abdul Muttalib nag la tudd ñu di ko wax borom bejjaa bu ñu sant ba am na ñu ne Amir la tudd dégg nga kooku Haashima ko jur Haashim am na ñu ne Amrun la tudd Haashim moomu Abdu Manaaf ko jur Abdu Manaaf am na ñu ne Mughira la tudd ma Qusay yi mi ànd ak Qusay dégg nga Qusay ku ko jur Kilaab dafa bëggoon rëbb lool moo tax ñu di ko dàkkantal ca xaj yi dafa bëggoon rëbb Murra moo jur Kilaab dañu wax ne dafa wexoon léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay xaw a wex day xaw a tàng Kaab dañu wax ne moom dafa suturaaloon fameem lool moo tax ñu tudde ko Kaab ndax tur yi buñ la ci wax rek dafa am lu mu wundu Kaab moomu lu aye ko jur lu ay tasgiiru lu aala lu ay tasgiiru lu aala lu ay moomu Xaalib moo ko jur Xaalib moomu Fihr moo ko jur Fihr nag turam mooy Quraysh fu ngeen déggee ñu wax Quraysh ci Fihr mii la jóge ci la ñuy askane waa Quraysh Fihr moomu Malik moo ko jur Malik Nadrataa ko jur Nadr li tax ñu tudde ko Nadr kanam gi dafa leeroon lool foo ko gisee rek day doon koo xam ne ku kontaan la ku bég la alkarami ka di aji tedd kooku Kinaana taa ko jur Kinaana ni mu suturaale woon fameem
xam nga kinaana moom la ñuy wax fi ngay def bali pet mbuus googu nga koy def xam nga bali day nëbb ba doo ko gis moom lañ jël àbbale ko piri tudde ko ko wa Xuzayma ak Xuzayma moom dafa nekkoon ku tàng ku dëgëroon moo tax ñu tudde ko Xuzayma moo jur kinaana Xuzayma mudrikataa ko jur mudrikata Iliyaasaa ko jur Iliyaas dafa demoon réer mër ba ay mbokkam naagu ne duñ ko gisati moo tax ñu tudde ko ko ma Mudar ànd ak Mudar moomu alxamra papaam bi mu faatu bi ñuy séddale booba miraas xewagut waaye dañuy séddoo bi ñuy séddoo alalam moom moo jël or bi te xam nga or liñ ci xam li ci ëpp mooy day xonq moo tax ñu di ko wax Mudarul xamra sirrihi mi kay ngeen seet Cheikh Al Hadj Malick ne addit na nga limaale ñu ne ko ku may limaale mu ne nizaar li tax ñu tudde ko bi mu juddoo papaam dafa def ci ngénte lu baree bari booba ngénte xewagul waaye togg rek la nit ñi ne ko li nga ci def ëpp na mu ne man de xeeb naa ko xam nga an nazru mooy lu néew ci arab maaddan ak maat na nga ko limaale man yu jaawisu képp koo xam ne jéggi na nag ba muy lim maami yonent bi adnaan fa takzibuhu ak fenam qad jaa dikk na min al alami tukkee ca weer wa wax ji ñu wax nag ne kuy lim maami yonent bi bayam ci yegg ci adnaan na nga taxaw ñu ne yonent bee ko wax am na ñu ne wérut ñi ne nañ Abdullah ibn Abbas a ko wax ñu ne Abdullah ibn Mas'ud moo ko wax ndax alam ya'tikum naba'u alladhina min qablikum qawmi nuuhin wa aadin wa thamuuda walladhina min ba'dihim laa ya'lamuhum illa allah Abdullah ibn Mas'ud ne kon xam askan wi tàmbulee ci Muhammad ba ca Aadam nee na ku ko wax wérut dégg nga su ngeen demee ci siira nag boo ci duggee rek day sori daf xase di damaa bañ bii yoon mu jël yenn détails yu bari lu ngeen teg xam la maadin yenug maat li saamin jëm saam léegi nag leer gi ñëw na ba toll ci maat fekk nag waa Màkka booba bépp yonent bu yàlla yónni buñ la mënee rey la te xam nga kon suñu reyee maat yonent bi du judd mu daldi wax armiya nag fekk booba buxtu nasar moom la yàlla yebal ci waa Màkka ngir mu alak leen ñu daldi yebal armiya mu jël maat jël ko yóbbu Saam ba xeex ba jeex mu delloosi ko moo tax dakaru tudd nañ ñoom ahlu siira muy ñuy bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan lañ wax xam la maat din yenug maat li Saamin jëm Saam ne nañ armiya moo ko jël yóbbu ñu ne ko kañ la mu ne iz te jamono ya nga xamee ne buxtu nasar buur la woon bu yàlla yebal ci ñoom waa Màkka ngir mu alak leen ci ñi mës a yilif àdduna ci la bokk ñeent lañ fii tadmiiri urbihim mu aji nekk ci alak arab seen ngir faagaagal leen ndax kàccor ga ñu nekk di rey yonent yi li annahum ndax ñoomu arab ya booba qad hataku xotti nañ xurmaatillaahi ormay yàlla nga ne ko orma jan xotti lan la mu ne la id te jamono ya nga xamee ne qatalu rey nañ ambiya allahi yonenti yàlla yi min juróomi ngir ak tooñ min juróomi ngir bàkkaar id te jamono ya nga xamee ne kaana nekk na moom maat xaamila nuurillaahi di aji yanu leeru yàlla gi kaana la nekke ala xifzil ilaahi ci wattug yàlla bila shakkin ci lu dul sikk sàkka wala tuhaami ak lu dul tuuma wala tuhaami ak lu dul def le id kaana ba nekkee moom maat waqiila am na ñu ne déedéet maat mii moom lañ yenu woon waaye sax ka ko yenu du armiya ñu ne leen kan la Cheikh Al Hadj Malick ne boo demee ci siira day am na ñu ne fal malakaani ñaari malaayika alxaamilaani ñooy way yenu bihi ca maat nga ne Maodo li nga wax foo ko jële mu ne la waza wax jii ma la wax ne la ñaari malaayika ñoo yenu maat du armiya xadiisun xadis la boo xam ne ibnu abbasin abdullahi ibnu abbas moo ko soloo axil xikami kay boroom xam-xam moom la yonent bi tudde woon turjumaanul qur'an moom la yonent bi ne woon allahuma faqihu wa allimhu ta'wil wa qiila beneen wuute ñëwaat na am na ñu ne kañu yenu du maat ñu ne leen moo kan la
ñu ne adnaanu adnaan kay fal mahmuulu mooy ku ñu yanu ko waaliduhu te moom moo jur maat wala déet Cheikh Alxaaji Malik ne wal awalu wax ju njëkk ji mooy maat lañu yanu te armiya moo ko yanu nee na al aksaru mooy la gën a bëri boo yër ci téere siire yi al asfa mooy la gën a sell minal kalimi ci ay wax wa jamono ya nga xamee ne da nga koy nattale is way ko attanut wa da ngay wax wa te jamono ya nga xamee ne buxtu nassar is jàngoo kat far indi na ko ca gannaaw wa is jamono ya nga xamee ne buxtu nassara ci la lay xamal ci ngay xamee Cheikh El Hadji Malick dégg ak naxwoom xilaas dafa nekk comme lastit foo xëcc ci jëmee rek mu dem naxwu beeg balaaga beeg arut beeg yépp dafa yomb is te jamono ya nga xamee ne niiraanuhu safaram wa xamudat fay na lim la bëgg a wax mooy guerre ba jeex na rek alquran nee na la xatta tada al xarbu awsaaraha raddu lañu dellooyee maadan maat kon Cheikh El Hadji Malick daf lay wax ne ci wax ju njëkk jëm la doon wax ca la ànd waxut raddu adnaan ila axwaalihi jëme ko ca najaayam ya alkarami ña di way tedd booba najaayam ya ci giir jurhum lañu bokk dina ñëw ca kanam waxum ñoom booba najaayam ya te mooy waa jurhum baqaaya wulaatul bayti ñooy way ndesit ya nga xam ne ñoo méngoo néeba te mooy kaaba ga xiina isin ca yooye la jamono wa zawwajuuhu ñu may ko soxna moom maat Cheikh Al Hadji Malick ne fa yaa kaay leen ñu yéem xusna ixtilaatihimi aji rafet ak jaxasoo seen wax jooju jeex Cheikh Al Hadji Malick di la wax Ousmane ibnu Affan Aboubacar ak Aliyun ak Omar ibnu Alxataab kenn ku ci nekk ci jan maam nga dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaqaa daje na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ibnu Affan ak Ousmane ibnu Affan fi muxiratin ci maam ju ñuy wax muxira ci lañ daje wa atiqan bu dee ku yàgg ka ci lislaam muy Aboubacar anda murrata ci maam ju ñuy wax murra fa lañ daje faaruqan bu dee Omar ibnul Xattaab mi nga xam ne ci yàlla la moom jaare taqale dëgg ak fen bi kaabihi mi ña nga daje ci maam ju ñuy wax kaab ama aliyun moo lay xamal ne Cheikh Al Hadji Malick dafa beral imaamu ali loxo bu dee aliyun nag ama aliyun mooy li mag ñi di wax ndaala aliyun waxoon naa la ne bokk na ci li tax ñu di ko def yenn baat yi nga xam ne buñ la ko waxee yow mi nekk fa Dakar wala feneen doo ko dégg amma aliyun su dee aliyun day bila shakkin ci lu dul sikk sàkka xadil taqayaa daje nañ ñoom ñaar muy yonent bi ak aliyun alif gi alifu tasniya la bi shaybatil hamdi ca borom bejjaaw bu ñu sant ba bil ifdaali kay borom ngëneel ya wal himami ak yitte ya moo tax Cheikh Al Hadji Malick di la ko tuddal ca kanam naan la xamaalu kallihimi moo yenu woon seen coono ñoom waa Quraysh moo tax gis nga teen ba bañ koy gas moo ko gis lam ca am ca or lépp mu jox ko néeg ba yéene bu amee fukki doom kenn ki mu rey ko te du dara lu dul problème yi Quraysh loolu moo tax Cheikh Al Hadji Malick ne la wal himami moom Saybatul Hamd kon nag pare na ci góor ñi muy bàyyi lum la waxoon tombu ñaareel bi ndey yi nga xam ne ñoom ñoo jur baay yooyu amal buxuuru ndaal géej ya xoolal gis nga yaay yi nga xam ne ñoo jur baay yooyu moom la Cheikh Al Hadji Malick tuddi ay géej nga xam ne day mel ni doom yi ay jën lañ yu nekk ci biir géej amal buxuuru ndaal géej ya amal buxuuru ndaal ndey ya li dil asdaafi ci yile muuraay wala sadaf Cheikh Al Hadji Malick ne faswa na nga xerawlu xam nga istami' mooy déglul bu ne isra nag mooy cellantu attirer attention attentivement di déglu ila tartibihin na jëm ci seen ak toftale kon day boo ko defee tulaaqi da nga dajeeg xayra muntazami ngeen ji nose nga ne ko yow rek laay déglu jox naa la sama nopp mu ne la fahunna ñoom
Fatima bintu Amrin moo jur Abdallah jàppal Salma bintu Imran moo jur Abdul Muttalib wa Aatikatun ak Aatika bintu Murra moo jur Hashim Xubee bintu Xulayl moo jur Abdu Manaaf wa Fatima muy beneen bintu Saad moom moo jur Qusay mu ne la Hind xam nga Hind simi moo ko nasab ndax simi Hindan simi na nga màndargaal simi na nga boole simi na nga limaale Hindan Hind ca ndeyya lahu na ñeel leen kon Hind moomu ñu lay wax bintu Sarir moom moo jur Kilaab Waxshiyatun moom ngeen def de Waxshiya moo jur Murra bintu Shaybaan Waxshiyatun bintu Shaybaan moom moo jur Murra wa Maawiya bintu Kaab bil waawi ca waaw ga kooku moom moo jur Kaab wa Layla am na beneen Layla de gis ngeen ko wa Salma ak Salma bintu Yaxlut kooku moo jur Luay wa Layla ak Layla bintu Saad kooku moo jur Gaalib mu ne la odda na nga ko limaale moom Layla boobu lam tulami déefu la yedd sooy lim ndeyya ñu def min hunna bokk na ca ndeyya jandalatun jigéen ju ñuy wax jandala bintul xaaris moom moo jur Fihr Maodo ne laa tansabul fàtti rik aatikatan aatika moomu bu ko fàtte Aatika bintu Adwaan